asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxames fukki fan ci dul xijja muy weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanuk bis bi yàlla na yàlla barkeel leen seenu iid yàlla na yàlla nangul nu te nangul leen iidukum mubaarakum taqabbalallahu minna wa minkum xadiisu bés bi jëleef na ci Anas ibnu Malik yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaskee woon na ci ñaari gàtt yu duuf te ami béjjan mu rendi leen ci loxoom daal di tudd yàlla daal di kàbbar jël tànkam teg ko ci seeni wet xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañu ko an Anas ibnu Malik radiyallahu anhu qaal daxa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi kabshayni amlaxayni aqranayni dabaxahuma bi yadi wa samma wa kabbar wa wadaa rijlahu ala sifaaxihima rawahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 5h28 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett tisbaar 13h37 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar timis 19h39 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent gee 20h50 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h43 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett di so 19h35 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin